bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. bokk ñu déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad wa naudu bika min charri ma fi hada al-yawm wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mi leen defal fajar jot ci waxtu wi dellu sunu ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ba ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, ñoo ngi dellu siwaat ci sunu waxtaan yi nga xam ne ci lañ tegoon sunu baaraam ay bés gii ñuy génn mu di alxames ji ñu weesu. ñaanoon sunu borom fekke tey ba indi tomb ya ca tege woon niñ ko diggee woon, sant ci sunu borom bu baax a baax nag di delloo actualité yépp niñ koy waxee rek ci suñu albidaaya nag seen mbokk al oustaz Mbacke Sylla tabarakallahu. xam ngeen ne damaa yëkkati woon jataay bu jëm ci waxtaane ndaw ñi. bi ñu yëkkati jataay bi ci alxames ji weesu ñu tolloon ci ndaw ñi nga xam ne dañu leen di tànn pour lu defar pénc mi ëllëg. dañoo séentu ci ñoom ñett ndawul lislaam li nga xam ne dañoo bëgg ñu soppi pénc mi ëllëg, defar ko ba yi fi nekk jóg fi, yi fi nekk yu baree bari yoo xam ne bu fi dee nekk jafenu yooyu jóg fi. ma ne ndaw ñooñu dañ leen di defar ci ñett. dañ leen di préparer lil indibaat yi, préparer leen lil ibdaa yi, préparer leen lil jihaad yi. su ma bëggee benn yooyu mooy su ma tàmbalee ci indibaat yi, mais wenn melo la woo xam ne ci melo yi nga xam ne ñoo gën ci ndaw li nga xam ne dañ koy proposer ngir mu changer penc mi. indibaat yi moom la ñuy wax dund groupe ak wommatu. ndax dund groupe ak wommatu li fekk ndaw mënu ko mënta defar dara. dund groupe ak topp ndigal noonu lañ koy tuddee. wommatu gi mooy topp ndigal. ndaw loo xam ne mën naa dund groupe mën naa topp ndigal moom la ñuy préparer waajal ko tànn ci ndaw yi ndaw yoo xam ne nangu nañu loolu mën nañu ko. dund groupe nag mooy mbooloo moo xam ne mën nañu ànd, ndax àdduna li alxuraan jàngale mooy ñetti groupe lay doxe. alxuraan lim jàngale mooy ñetti groupe lay doxe. mbooloo moo demit ñetti groupe ba fay nekk. soo jàngee alfatiha professeur Jibi anamta alayhim ñoo fa nekk, almaxdubu alayhim ak addaaluun muy ñetti groupe. boo ñëwee ci suratu naas nga xam ne ci la kaamil bi yam bi rabbil falaqi ngeen baal ma bi rabbi naasi maliki naasi ilaahi naas ñetti groupe. waaye boo duggee ci bel alxuraan ca wetu suratul xashr da nga fay fekk waaw allazina uxrijoo min diyaarihim, fekk fa allazina tabawu daara wal iman, fekk fa wallazina jaa'u min baadihim. waaw tabarkalla. loolu nga xam ne ci la ñoom docteur Youssouf Ka ñoom imam Youssouf Ka yàlla sàmm leen di jéem a teete ndaw ña tabarkalla.
intibaat yi moon ko mooy kon nangoo dund groupe parce que sunu borom lu waay mën a def safu ko ba mu des dund groupe dégg nga ca alquran wa man ahsanu xawlan mimman daa ila allah muy benn mu ne kii kenn gënu ko rafet li muy wax daa ila allah ndax wax ju rafet ñu ne waaw loolaay wax ja wa amila saalihan mooy jëf-jëf wa qaala innani min al muslimina mooy dund groupe waaw moo tax kero ca suñu séminaire bu am solo booba ñu defoon ci Mbuur tubarkalla yàlla na yàggatee sax mbokk mu ñëw doon ñu jàngal dundu groupe mu ne ko waaw tey de dugg nga ci alxuraan boo yëg boo yëgut xam naa dinañ ci ñëw moom tam tubarkalla dundu groupe dafa baax ci ndaw mooy beru moo baaxut beru ci sa roq di def innama yaakulu zibu min alganami alxaashiya yonent baa ko waxoon mu nit la bu lekkee xar rek xar maa beru bu lekkee bëy waa beru bu lekkee ganaar gaa beru waaye li ànd ci groupe dugg sendal gi ndànk tabarkàlla ba la neex yóbbu ko ba gànnaar te problème du am moo tax muhimmatu taxyir al xadaari suñ ko naree ci ndaw ñi dañ koy waajal lil indibaat yi luy al indibaatiya huwa wala hiya isticdaadun nafsiyun wa dihniyun li taqlidi wal iltizam mooy ndaw li la ñuy waajal yar ruuxam yar ay xalaatam ba buñ na ko defal mu def buñ ko engagé mu nangu loolu ku ko amoon ci politique bi sa parti mooy man parti yépp ku ko amoon ci daayira yi sa daayira mën ci daayira yépp association boo ko am sa mbooloo mën ci mbooloo yépp mooy al taqlid wal iltizam waaw nangoo topp waaye nangoo jël engagement te boo ko jëlee defar ko xam nga léeg-léeg nga wax ab sénégalais àndalal ma pot bi jikki ba ci ëllëg sa nga ne ko waaw da nga àndalul pot bi bu la layalee nga yërëm ko au lieu mu àndal pot bi du ko àndal day bàyyi ba ci ëllëg sa mu layal la ba nga yërëm ko ak sénégalais tabarkalla léeg-léeg am na ñuy def noonu du ñëpp nag kon loolu nga xam ne mooy al indibatiya te mooy nangoo dund groupe su dañee ci ndaw li rek in adama bitaali unsuru taa dootul mën a topp ndigal waaw te ndigal lu am solo la professeur Jibi yonent baa ngi wax yonent ba yàlla ngi koy wax ci alquran wala yaasinaka fi maarufin wala yaasinaka fi maarufin waaw mu ne ko bëgg a doon sa taalibe yow Muhammad doo ko digal muy bañ doo ko digal muy bañ te xam ngeen yéen ñëpp ñoom colonel Sadiq ñaag gaa yooyu armée ba amul noo ndigal rek nga jóg exécuté boo paree booy wax lu xew nga door a wax lu xew lu am solo la ci pénc mi waaw waaye defal nangam ñuy duusal defal nangam ñu naan lu tax defal nangam ñu naan du noonu loolu tabarkalla mu ne te nag bu unsuru taa demee in adamat bi taali xaabilitu talaqi maanaam bu élément wu topp demee day yóbbaale élément wu nangu bu élément wu nangu demee yóbbaale élément wu exécuté je pense que noonu la ku ci dem rek da nga yóbbu sa morom moo tax ndaw li nga xam ne dafa topp ndigal rek mooy mën loolu waa ji daa fekk morom ja ñu ne ko gardel bunt bi
gardel bunt bi. góor ga ñëw ne ko damay laajte diw mu ne ko ma nga ca barab sàng mu ne ko wool ma ko demal wool ma ko. xale bi ne ko su ma la koy wooxal fii ma nekk ku fii nekk mu ne ko ma xaar la fi mu ne ko ñi ma fi taaj waxuñu la woon nga taxaw fi man mii lañ fi taxawloo mu ne ko ba dooma ko wooxali mu ne ko sañu ma ko mu ne ko amooy teggin mu ne ko ci yow waaye ñi ma fi teg ay teggin laa leen fi doxale moo tax ma taxaw fi nii. lu am solo la maa ngi gis ay sketch yu am solo yoo xam ne RTS ñu ngi ko ciy def tabarkalla ci pénc mi ak li koy jagal waaw lu am solo la waaw mooy lii jagal pénc mi ñu koy bennal dinu ko jox te ko xool buñ waxee ci ngeen mën ne ay la yëwén lii moom banaa ko loolu mooy lu xew li indi batiya mbokk yi ci am solo la bokk ñu war cee yar ndaw ñi te ma ne su yooyu demee su fekkee nit ki amatul dund groupe amatul ak topp amatul xaabiliya liy def ndab li koy def amatul exécuté léegi nag xudraat ruuxiya ya amatul njëriñ al fikriya amatul njëriñ al jasadiya amatul njëriñ iza lam yakun al istifada minha wa dabtiha wa tawjiha yi na ci nit ki ñu koy tudde ay force spirituelle je pense que noonu la force yooyu nga xam ne mooy force ruuxam xalaatam physique am bu fekkee fuñ ko orienté du fa dem yooyu force dootul am njëriñ mi ngi mel ni joueur bi nga xam ne Pambay dafa jàkkaarloog touche yi bule bal bi loolu amul benn njëriñ li am njëriñ mooy mu jàkkaarloog camp yi bule ca bal ba waaw def ko ca lekaar na ba waaw mbaal mu def ko ras de terre bu sonal góol ba bu boo am njëriñ waaye nit koo xam ne kii ruuxam xalaatam physique am yooyu yëpp foo ko orienté mu bañ te amul benn guide boo xam ne moo koy orienté ma ne kooku fi mu jëm du amal penc mi njëriñ tombagoog bu am solo waaye bu ñaareel bi mooy al ibdaa yi istidaad ibdaa yi muy ñaareelu melo ci meloy ndaw li nga xam ne dañ koy proposé samp ko ngir mu soppi penc mi sifatul ibdaa mooy melow joxe ak melow créer dara samp ko maanaam xale ndaw li ne ci penc mi dañ koy yar ba mu am xalaat yi di xalaat ay mbir di ko samp comme na sallallahu alayhi wa sallam defoon waaja kéréel ko métier ca jàkk ja alayhi salaam waaja daane ci biir jàkk ja di yalwaan mu woo ko ba mu ñëw mu jël lam amoon kéréel ko ci méccam taxan te méccam taxan mooma moo jur méccam jaay gaz waaw loolu bu maam jaaraak tabarkalla yu mel ni yooyu waaye ñun xam nga fii ci penc mi bëri waa na lool bu ko xale bi defee dañ koy wax ne loolu bidaa la su ko defee du xalaat dara waaw naa ku mbakk si la nañ soow biñ la ko joxee soow sañ ngaa naan sañ ngaa njar sañ nga koo sef ci laax waaw sañ nga koo def sirik muy soow mu woyof moomu ak yeneen yoo ci sañ l'essentiel na fi soow mi nekk rek waaye tabarkàlla léeg-léeg dañuy jëf yëf yi mu dangal ko mu nekk jaamit ba lu waay def ñu tudde ko bidaa bu ko defee tabarkàlla ñi nekk ci lislaam toog gaa yi kër yay dem gaa yi def di dem
te duñu xàmmee akmaltu al yawma akmaltu lakum diinakum ak wa atmamtu alaykum ni'mati bu ñaar yi bu ñu leen xàmmeewu rek tabarkàlla li ñuy def ci penc mi léeg-léeg du mel na nu gënal ibdaa yi kon mooy sifa mi nga xam ne taj'alu shabaab wala ashaab al muslim fi mujtama'ihi taliiyan wa laysa zayliyan nashiitan mutafaa'ilan wa laysa kasuulan xaamila waaw melowoo mooy tax jeune bi waxambaane wi wala jànq bi bañ a nekk rek al toppe mais mu taxaw di doon ku ñuy topp sawar lool di ànd ak jamono waaye du nekk ku tayal giim ba kenn du yëg ne mi ngi fi loolu mooy tax ñu def al mubadaraat maanaam jékki-jékki ñu ne xale sàngam moo def nangam waaw xale sàngam de fexe na ba amal machine mbay xale sàngam fexe na ba def tabarkàlla montoru bant xale sàngam fexe na ba def dara loolu tamit ab état wala pénc day jàppale nit ñi ci loolu waaw ndax tabarkàlla boo demee ci pénc mi am na ñoo xam ne li ñu mën a kere ci wàllu googu kenn xamul nu mu toll waaye ndaw li dañ ko war a tàggat moom tam ba mën def yooyu tabarkàlla ci la law di mën a xalaate projet sàngam su ma ko defee def nangam waaw ama allazina laa yataharrakuuna illa bi taklifin wa taqri aw daqtin wa ta'nib fa haulaai qad laa yakunu xaajatul islam ilayhim kabira ndaw loo xam ne du yëngutu ndaw loo xam ne du yëngutu wala bu yëngutoo dañ koo yëngal yor rek jikkoy tama nga xam ne bu yar bi dalut kenn du ko dégg ndaw yu mel noonu lislaam tabarkalla aaji woowu ko laa xaajata laa takunu xaajul islam ilayhim kabira al yawm ndaw yu mel noonu tabarkalla lislaam soxlawu leen fal xaajatu al yawm mulliha ila man yaxmilu al islam laa ila man yaxmiluhum al islam tey li lislaam soxla mooy ku ko yenu waaye moom soxlawul kum yenu ki koy yenu nag mooy ndaw loolu nga xam ne waajal nañ ko ci ibdaa yi bu ñetteel bi mooy aljihaad yi mooy ndaw li nga xam ne waajal nañ ko ba mën a kër-këri ba mën a def sacrifice temps ak alalam waaw jihaadiya nga xam ne loola alquran waxoon mu dugg ca daf koy yomb alquran daa wax lu am solo inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluun ndeysaan yàlla nee na dafa jënd ci ñi ko gëm seeni bakkan jënd ci ñi ko gëm seeni alal ñu jox ko bakkan ak alal mu jox leen aljanna fu ñu toll di kër-këri pour samp lislaam di rey ñu leen di rey yàlla mu ne loolu laa leen dig ca Tawraat loolu laa leen dig ca Injil loolu laa leen dig ca Qur'an te lu ma mës a digee def naa ko mbokk yi ndaw ñi ñetti melo yooyu lañ soxla
ñetti melo yi bu ko ndaw yi melee ci penc mi léegi tey tabarkàlla yu bare bare soppiku mooy nangoo dund groupe ak topp ndigal nangoo kër yi pour créer waaye nangoo kër yi pour diine ji tasaaroo nga def ci sa alal def ci sa temps ndax mu dox yii daal mooy melo yi nga xam ne bu ndaw jógee yii lañ koy jox tabarkalla moo tax ndaw lu jógoon di laaj ab commune wala nga jóg di laaj ab mairie wala yi ñuy bëgg a def muy élection locale yi candidat bu ci meloon melo yi samp lay gën candidat bu ko amut candidat bu ko am indibaati ibdaai jihaadi candidat bu ko am samp la wateel la mooy gën keneen ku dul yow mu ngoog yooyu kon mbokk yi xëy na yeneen melo am na waaye yii sifaat raisiya la mboolem melo woo xam ne ndaw mën na koo melit ci yii lay juddoo rek waaye yii mooy yi nga xam ne mooy grande ligne yi nga xam ne ndaw li mënu koo ñàkk wala ki bëgg a samp boppam ci penc mi pour ñu fal ko mënu koo ñàkk mbokk yi ndaw ñi nag li leen li teemel yii nag dafa am quelques fièvres quelques maladies je pense que professeur Djibi noonu la yoo xam ne mat nañ juróom-ñaar yoo xam ne dañ koy faj ci ndaw yi ndax ndaw lu mu nekk sam penc du la mën a jëfandikoo waaw défi yi nga xam ne wala obstacle yi nga xam ne sampe na ci yoon wi te itam jëm si ci ndaw yi ma ne yooyu dafa war a nekk yooyu dañ ci faj ndaw ñi dindil leen ko ba mu set loolooy tax mu am kattan loo xam ne danañu former ba mu mën a nekk shakhsiya islamiya waaw shakhsiya islamiya bu ñu ko bëggee former feebar yii ma bëgg a wax da ciy jóg waaw ñu faj ko ci dindi ko ba mu set ndax a shakhsiya islamiya waaw personne je pense que noonu la professeur Djibi personne personne islamique bu fekkee noonu lañ koy waxee waaw te bañ a doon nag islamologue waaw bu fekkee jóg nañu pour former ko ba mu mën a def li penc mi séentu ci moom fokk ñu dindi ci moom juróom-ñaari feebar yi may bëgg lim fokk mu dañ ci ndaw li yooyu lu ko moy ay doodaan lay doon wala aw jaal wala lu mën a doon ci yooyu rek mën naa gàllankoor ndaw li ba doxam du gaaw wala boo moytuwul du dox ndax doodaan kat ku koy jóg bàcc siis foog nga teggi sa tànk defe naa ne jóge ca la nga doon daw indi vitesse bi ci deuxième wala bokk ci première door ko mën a jéggi ndànk la ko mooy sa oto yàqu feebar yooyu nag incha allah ëllëg ak ginnaaw ëllëg jëm alxames ci lañ bëgg ñëw ak yéen ci sunu waxtaani fajar yi tabarakallahu ndax ñun ñëpp nu mën cee ànd jéem cee conscientiser ak yar ci ndaw ñi bu feebar yooyu dañ ci ñoom
jërë ngeen jëf ak seen ci war a yëkkatee jotaay bi bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2 88 628 98 98 ngeen bës 2 li tàmbalee 8 heures ba 10 heures incha allah nu ànd ak yéen ci sunu jotaay boobu nga xam ne moom la ñuy laajante ci suñu wàllu diine jërë ngeen jëf waxtaan wi jeexut dañoo ak suñu koor yëkkatee ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit bëgg leen a firiñ fànceel xibaar tubaab firiñ fànceel leen ko ci wolof ñu naan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ki nga naan doon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu